أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen balwaq di ñëw di continuer ak yéen ci tamhid bi ñu defoon démb doon ci leeral ay mbir ndax gis nañ ne bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñiy aaye ku ko ziyaara buñ la wanee seeni fi ñu jaar fépp ak yi ñu wax yépp léegi loolu dootu la yéem jotoon nañoo indi ay mbir ci ibnu taymiya démb rahimahullah tey nag dañoo fas yéene continuer ci bindu boobu indi ci ay leeral ci kàttanu yàlla. xam nga bu ñu demee ci xaafis ibnu xajar ci téere bu ñuy wax al-lisaan ci juróom-benneelu xaaj bi ci page 319 il faut li ñuy wax ñu jox leen ay numéro jox leen numéro page wax leen téere bi mu nekk ndax wëri ba mu fa demee bi muy tarjama ibnul mutahhar bi mu koy tarjama xam nga ibnul mutahhar ibnu taymiya dafa bind benn raddu ci moom. ibnul mutahhar ab chiiyi la xam nga chiiyi yi ñoom dañuy xaw a ëppal ci ni ñuy waxee ci imaam ali ak itam ni ñuy wàññee xàqu yeneen saxaaba yi ñoom dañ ciy ëppal waaye ibnu taymiya itam comme ni ma leen ko waxoon démb moom it bi muy raddu ibnul mutahhar moom itam daf caa ëppal moo tax ibnu xajar wax ne lakin wajadtuhu kasira taxaamuli ila algaaya fi raddi al ahadith allati yuriduha ibnu almutahhar wa in kaana mucdamu dalika min almawducaati walwaahiyat لكنه رد في رده كثيرا من الأحاديث الجياد التي لم يستحضر حالة التصنيف مظنها. ابن حجر نينا فكنا ابن تيمية مباري لول لمي دف تحامل ci kaw رد bi mu doon raddu xadis yi nga xam ne ibnul mutahhir doon na ko indi mu ne doonte la ëpp ci xadis ibnul mutahhir indi ay mawduaat la ay xadis yu ñu sos la ak ay xadis yoo xam ne yu doyadi la waaye nee na du yëpp am na ci xadis yoo xam ne yu wér lañ yu baax lañ waaye nee na moom ibnu taymiya dafa boole yu wér yaag yu wéradi yaag yëpp la boole rek raddu ko waaw ndax nee na waxtu wam doon taalif booba teewluwul wérug xadis yooyu su ko defee mu boole yëpp rek def leen ci benn pàcc te looloo tim ak tooñ la waaw mu ne li annahu kaana littisaa'ihi fi lxifz yattakilu ala ma fi sadrihi wal insaanu aamidun lin nisyaan ibnu xajar wax ne ndax ibnu taymiya moom dafa doon sukkandiku maanaam ci mokkalam dafa mokkal googu ci la doon sukkandiku nag di indi li nekk ci dënnam noonu te nee nag wal insaanu aamidun lin nisyaan doomu aadama dañ ko bindiinu kuy fàtte day fàtte dañ ko bind loolu lañ ko mooñee waaw mu ne wa kam min mubalagatin li tawhiini kalaami rafidi addatuhu axyaanan ila tanqiisi aliyin radiallahu anhu wa hadihi tarjama la taxtamilu idaha dalika wa iraadu amsilatihi moom ibnu xajar mu wax ne bari na lu mu doyadale waxu rafidi bi ibnul mutahhar doyadal goo xam ne yóbbe na ko moom ibnu taymiya muy wàññi xàqu sayidna ali karamallahu wajhahu xaafis ibnu xajar ba tey li ma doon nettali noonu mi ngi ko wax ci al-lisaan mais lii may wax nii mi ngi ko wax ci ad-durarul kaamina ci xaaj bu njëkk bi ci page 181 ak 182 léegi nag dama lay bëgg a indil ñaar fukki tomb yoo xam ne tomb bu nekk na nga ko jàpp
nekk na nga ko jàpp ci yoo xam ne Ibnu Taymiya wax na ko ci Ali ibnu Abi Talib te yooyu yëpp dara jaaduwu ci waaye point bu ci nekk rek na nga ko takk bul ko fàtte. Alxaafis ibnu Xajar dafa wax ci téereem bu ñuy wax ad-Durarul Kaamina mu ne wa minhum man yunsibuhu ila nifaaq mu ne am na ñoo xam ne dañoo askanale Ibnu Taymiya ci ak naafiq parce que lim doon wax ci Seydina Ali la te Seydina Ali comme ni ma ko waxee woon démb dañuy xàmmee ci moom kuy naafiq ku dul naafiq waaw ku ko bëgg ku baax la ku ko bañ ab naafiq nga waaw mu ne ngir yii mu wax premier point bi mooy li mu wax ne innahu kaana maxzulan aynama tawajjah xaysu ma tawajjah nee na Ali ibn Abi Talib dafa nekkoon ku ñu toroxal fu mu mën di jëm maanaam fu mu jëm rek day torox loolu la Ibnu Taymiya wax ci moom Ibnu Xajar nee na bokk na ci li tax ñu àtte ka ne naafiq la benn ngoog da nga koy jàpp ñaareelu point bi mooy wa innahu xaawala alxilaafata miraaran falam yanalha mu ne jéem naa jot ci xilaafa gi ay yoon mënu caa jot mel na Seydina Ali loolu daal doy na waar nee na Ali de jéem naa jot ci xilaafa gi loolu mënu caa jot ñaar fukki point ak benn laa leen di indil damaa jël benn point ñetteel bi mooy wa innama qaatala lir riasa laa lid diyaane nee na Ali ibn Abi Talib dafa doon jihaad dafa doon xeex ngir jiite waaye xeexul woon ngir diine dégg nga affaire bi nee na da doon xeex ngir jiite waaye xeexul ngir diine. juróom-ñetteelu point bi mooy dafa wax ne ahlul madina laa yakaaduuna yaquduuna bi qawli aliyin bal axadu fiqhahum an ilfuqahaai sab'a an zaydin wa amrin wa ibni umar wa ibni umar mu wax ne mu ne waa Madina daawuñu jëlee seen xam-xam ci Aliyun kon dafa mel ne Aliyun moom dafa amul woon xam-xam bu muy joxe nee na daawuñu jëlee seen xam-xam ci Aliyun nee na seen fiq ñu ngi ko jëlee ci juróom-ñaari fuqahaa yi ci Zayd ak Umar ak Ibnu Umar ak ñu demee noonu waaye Aliyun moom jëlewuñ ci moom dara looloo tim bokk na ci yi mu wax ci Ali ibn Abi Talib xam nga dèjà kii ak lii mu wax nii ak yi may bëgg a wax yépp su taxawee wuuteeg borom xam-xam yépp ne tukki ziyaare xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa haram te Sanaani wax ne dafa dagan Zahabi wax ne dafa dagan Ibnu Hajar dañ koo sopp sax Ibnu Hajar wax ne dañ koo sopp Al-Lakani wax ne dañ koo sopp al-Madahibul Arbaa wax ne dañ koo sopp ñoom ñëpp Ibnu Hazm wax ne dañ koo sopp moom mu feddeeku moom kott beru fële kooku dafa mel ne kon bariina boobu mu am ci Seydina Ali dafa mel ne moo jeexital ci moom ba yegg fële ba tax muy wax loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. ñeenteelu point bi nee na imam Ali innahu kaana yuhibbu riasa wa inna Usman kaana yuhibbu al-maal nee na Ali ibn Abi Talib dafa bëggoon njiit nee na Usman nag moom alal ba bëggoon juróomeelu bi nee na Abu Bakrin yun aslama sabiyan wa sabiyyun la yasihhu islaamuhu ala qawl mu ne Abu Bakr bi mag la xam na li muy wax nee na Ali nag bi muy dugg ci lislaam xale la te nee na lislaamu xale am nañu wax ne wérul kon c'est-à-dire dafa mel ne kon dafa bëgg a wax ne islaamu Ali ibn Abi Talib wérul wallahi Ali ibn Abi Talib bu lislaamam wérul kon amul kenn ci saxaaba yi koo xam sa lislaam wér na Ali ibn Abi Talib day bu lislaamam wérul amul kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne sa lislaam wér na kon nag tey ñii wax yi ñooy lay tere tey nga wax aliyun karramallahu wajhahu ban bàkkaar moo ci nekk ndax da nga koo bokkaale ak yàlla ndax amoo sañ-sañu ñaanal ko ne ko karramallahu wajhahu yaakaar naa ne daal ñii nooneel googi seen mbokk moom yi am Seydina Ali moo des ci seen xol yi waaw moo des ci seen xol yi loolu moo tax ñu def lii moo tax Sayyid Sabih
bi mu taalifee téereem boobu ba noppi Axtaa Ibnu Taymiya ba mu ca paree dañ koo rendi am donc taalibe mi dañ ko tër rendi ko waaw. ñu ñëw ci juróom-ñeenteelu point bi mu wax ne waaw ba tey sax maa ngi fàttali leen jox numéro page yi juróom-ñaareelu point bi Ibnu Taymiya mi ngi ko wax ci minhaaju sunna ci juróom-benneelu xaaj bi ci 46 ci page 46 ci la waxee wa aliyun radiallahu anhu qad xafiya alayhi min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam adaafa dalik wa minha ma maata walam yaarifu waaw juróom-ñetteelu point bi mi ngi ko wax ci ba tey ci minhaaju sunna ci juróom-ñaareelu xaaj bi ci page 530 juróom-ñeenteel bi mooy waaw juróom-ñeenteel bi ci laa war a dugg nii kon maa ngi leen di jox page bi indi kii bi juróom-ñeenteelu wax bi mi ngi ko wax ci minhaaju sunna ba tey ci juróom-ñetteelu xaaj bi ci 279 waaw mu wax ne wa amma Umar faqad istafaada aliyun minhu akthar mimma istafaada Umaru minhu mu ne Umar aliyun jariñu na ci moom lu ëpp li Umar jariñu ci moom maanaam li Umar jariñ aliyun moo ëpp li aliyun jariñ Umar xaw ma loolu moom nu mu ko mën a xamee fu mu ko xamee ak nu mu mën a amee fit wax ko mu ne wa amma Usmaan faqad kaana aqalla ilman min Abi Bakrin wa Umar wa maa dalik fa maa kaana yaxtaaju ila Ali mu ne Usmaan ibn Affaan moo gënoon a néew xam-xam Aboubacar ak Omar waaye ak loolu yëpp nee na soxlawul woon Ali c'est-à-dire loolu moom dafa bëgg a jarx Ali ibn Abi Talib ci wàllu xam-xam lii may wax nag ku weddi na Ibnu Taymiya waxu ko ubbil minhaj soo ubbee minhaj ca juróom-ñetteelu xaaj ba ca page 279 da nga ko ca fekk ci mbindu Ibnu Taymiya la nekk. waaw léegi juróom-benneelu point bi mu wax ne mu wax ca la mu wax ca qissatu xutba bint abi jahlin wa maata wa ma nasiyaha mbiru doomu abi jahlin boobu mu wax ne Ali ibn Abi Talib faatu na te fàttewu ko maanaam xelam jógul ca doomu abu jahlin boobu xaw ma lu mu bëgg a wax foofu waaye al ishaara takfi waaw léegi beneen bi moom daane ko mooy wa qissatu abil aas ibn rabia wa ma yuqadu min mafhumiha fa innahu shannaa fi dalik fa alzamuhu binnifaq li qawlihi la yabghuduka illa munafiq waaw juróom-ñaareelu point bi dafa wax ne wa aliyun radiyallahu anhu qad xafiya alayhi min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam adaafa dalik wa minha ma maata wa lam yaarifu am lu mu doon lim ba egg ci mu wax ne Ali ibn Abi Talib li ko réer ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na mu ne te loola Ali faatu na sax te xamu ko loola day la ko réer ci sunna si yonent bi day bu ko Ali xamul Ibnu Taymiya moom du ko xam kon waaye Ali de lu ko réer ci sunna si yonent bi sallallahu